yaa may nuru ku yoroo fee ca bawal ke ku fa yoroo jaaje ndeysaan gis ngeen ko mi ngi bale tànk yi noonu loolu yëpp daa bokk ci xar ko fuufa yi jël na bale tànk yi cey lamb bàjjo bi yaa ma di waaw ndeysaan loolu mooy cumukaay laa ngi noonu gis ngeen leket yi saafara si ndox mi béjjën yi béjjënu kooba lu nekk ngi fi war nañoo gën a leeral nag lamp yi taal nañu lamp arène bi waaye nag dañ ko war a gën a leeral ba mu gën a leer ndeysaan am na lu muy génne ci poos bi Père Ousmane Lion du Jolof a ngi noonu Père Ousmane wala appliqué ngi noonu appliqué Lion du Jolof tonton Gora Ndiaye photographe yal na yàlla guddal fanam yàggal ko sunu kanam mu yàgg fi loolu te wér bébé lu tax combat bi yàgg waaye moom mooy borom àllarba yi moom mercredi daal la taamu waaye baax na boo waxee rek mu ne dar yee jeex waaye am na lu ko digal ci mercredi de Ouzin daa mel ni am na lu la digal ci mercredi Ouzin lu ne ci mercredi doy na waar waa groupe Tamboy waa Mbos maa leen di sant waa Garas Kalandoo yi waa Tëri Marin Mbay Ngeer dafa sonn si man barki Seydina Mohamed maa ngi sant waa Gadaay waa Géejawaay sant Ergin ñoom Ngiraan ñoom Xaali waa Garas Kalandoo yi mag mécanicien maa ngi koy sant daa jënd tigé yi xoolal man samay tigé par 5 laa ko doon jaay par 10 Abou électricien ñax soo mécanicien yëmbali électricien yi sëfaru Kalandoo yi ak tulee ñoom amana ñëpp maa ngi leen di sant waaye yëmbal bàyyiwuma kenn di sant suñu waa kër nag di sant suñu waa kër di sant suñuy jabar da ngaa gëj a bëre nga ñëw def match nul loolu baax na léegi da ngay defaru ci waat beneen bi nag boo ñëwee faa nga wane li nga mën non faa ma confirmer ndax man dama am loo métti ndax man bi combat bi jeexee damaa jooy li tax ma jooy mooy man damaa bëriwul ndax man ñëpp bëri lañ ma xamee te man bëriwuma mais waa Tali Marin waa yëmbal Mos Touba Mbar ñiibi fépp bàyyiwuma kenn waa Mbasee ya waa ñëpp maa ngi sant ñëpp ñoo xam jàpp lañ Bébé Talla ñaan lañ Bébé Talla sama ami TikTok yi sama ami WhatsApp yi gars yëpp di ñaan gars yi amu seen fay Mbay Ngeer day bàyyi lépp ndax man ñaga saf ma ngay sant di sant waa kër di sant ñëpp ñam Papis bu ndaw sama doom lekkul nelawul naanul ñëpp sama gars yi ñaanal ma sonn si man suñu waa écurie ñëpp ma leen di ñaanal ñu am combat suba ñëpp yàlla may leen tam mais sant ñëpp waaw voilà kon mbokk demal ci Ouzin production borom àllarba yi mais ñu xaar combat bi bu jeexee ñu ñëw ndax yow sunu waxtaan kenn waru koo këlëmti ko muy diggante appliqué ak ki nga xam mooy Lion du Jolof jóge Tëngéej ñi ngi lewaatoo ñoom ñaar attention Lion sànni na appliqué Lion attention dóor na ma ngay dóor
ma ngay dóor ma ngay dóor ma ngay dóor. Père Ousmane appliqué combat am du yàgg. ma ngay appliqué de. day appliqué rek tuuti fii. ma ngay appliqué de. waaye day ki muy bëreel de dóorul waaye day bëre. bëre dóor lañ wax de waaye waxuñu dóor bëre. appliqué. ndeysaan. ndeysaan mi ngi noonu. MGC Production les 72 heures de sargal docteur Alioune Sarr. L'ex-président du CNG. Attention da ko bëgg a jongler. da ko bëgg a jongler. Ndeysaan ñu ngi jàppante ba léegi. Bibi. Père Ousmane. zongale na ko jongale na ko. daan na ko. appliqué zongale na ko daan ko Père Ousmane. appliqué daan na Lion du Jolof ci biir. ci biir la ko jëlee daane ko ci biti. ci biir la ko jëlee. jël la Père Ousmane. appliqué na appliqué na. appliqué na. appliqué na. daan na ko ma ngay raam. daan na ko ñu ñëw ci Ouzin Père Ousmane. waaw ñëw na ci Ouzin.